Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baat, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk. ci xutba bi weesu ñi ngi doon wax ci nit ki nu mu war a amee tawxiid bi nga xam ne mooy tax ëllëg mu mën a mucc, mooy tax itam mu mën a jariñu ci ñaani njëggal yi ñu koy ñaanal, mooy tax itam mu mën a dugg ci biir ñaani njëggal yi nga xam ne yonent yi ñaan nañ ko, malaka yi ñu ngi koy ñaanal ci gëm yàlla. lay tax nit ki mën caa bokk mooy mu am tawxiid, wéetal suñu borom tabaraka wa taala, dajeeg moom ci loolu. ñu xam ne nag li nga xam ne mooy musal nit ki ci bokkaale, ndax dafa jafe mucc lool, day néew lool ñu ko mën a ràññee, dañ cee tabbite defe ne lañ nekk du bokkaal. wala ci gën a mën a dimbali nit ki pour mu xam bokkaale bañ caa tabbi mooy mu xam digg wi dox diggante yàlla ak mbindeefam yi. aw digg daa dox ci diggante bi, daa am frontière bu nekk ci diggante bi. xam digg wi dox diggante jaam bi ak boroomam te bañ a jaxase seen diggante. waaye da ngay gis nit ñi ñàkk ràññee dañ koy jaxase. léegi-léegi dañuy jël melokaani bindeef di ko melale suñu borom tabaraka wa taala, wala ñuy jël melokaani suñu borom tabaraka wa taala di ko melale ay bindeef. loolu nag ak jaxase la goo xam ne ku koy def doomu ci bokkaale, yaa ngi ci biir bokkaale. suratul ixlaas di saar woo xam ne wu gàtt la ci ay baat, doonte ay maanaam nag moom yàlla rek moo xam nu mu toll. ba tax sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne day tolloog sulusul Qur'an. waaye ci jàppandaloog suñu borom tabaraka wa taala ci lépp loo xam ne jaam ñu mënuñ koo ñàkk nam leen koy yombalale. gis nga saar yi mu def ko muy saar wu gàtt ci ay baat. li ëpp ci jullit ñi mokkal nañu ko, waaye nag koo xam ne xellu na maanaam yi li mu ëmb xam na ko te itam fas na ko, am ca yaqiin, kooku kon daal lay xam frontière boobu dox diggante yàlla mi bind ak ñi mu bind. kooku duutu tàbbi ci bokkaal. ku dëggal qul huwa allahu ahad rek fas ko te xam maanaam yi dootoo tàbbi ci bokkaal. ndax ku xam bu wóor ne suñu borom tabaraka wa taala kenn la, ahad kenn la, kon du ñaar du ñett, kenn bokku ci, amul tollent, la sharika lahu, amul kenn ku mu bokkal, wala yusriku fi hukmihi ahada. nguuram gi boolewu ci kenn, ñëpp ay jaamam lañ. kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam. yooyu yëpp kenn mënu ko ca fekk. ahad ji loolu la lay jàngal, qul huwa allahu ahad. waxuñu sax waaxid, ndax waaxid moom li gën a bari saanin da cay topp, waaye ahad moom amul dara lu cay topp. xam ne itam bindeef yépp ak daraja juñ mën a am, mboolem seeni aajo suñu borom tabaraka wa taala lañ ciy jublu, moom lañ ci yaakaar, moo leen koy fadal. kooku mooy samat, loolu lay jàngal. allahu samat mooy ki ñëpp di jublu ci seeni aajo, malaaka yeeg yonent yeeg ñëpp rek moom lañ soxla. kon bala ngay soxla woo ci kenn defe na mën na laa fajal sa aajo, te moom moomu day fajlu aajoom ci suñu borom tabaraka wa taala, kon demal fa suñu borom diis fa say aajo mu fajal la nga ragal itam mu musal la ci. ñu xam ne itam suñu borom tabaraka wa taala kenn bokkul ak moom dara, lam yalid wa lam yulad, kenn bokkul ak moom. malaakaak yonent ak lu mu mën a doon taxul mu bokk ak yàlla dara, ab jaamam la. xam ne itam suñu borom tabaraka wa taala amul lu kenn ku tolloog moom ci dara, ku nawalanteeg moom ci dara. walam yakun lahu kufuwan ahad, laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. amul dara lu nuroog moom, amul dara lu kenn bokkale ak moom wala lu nuroog moom. loolu ku ko xam te fas ko, kon dootoo jaxase kon mbirum suñu borom tabaraka wa taala ak mbirum kenn. borom bi dellu wax ne laajal nit ñi leen man rabbu samawati wal ard. bu ñu tontuwul nee leen qulillah, nee leen yàlla. daf naa nag ku amul xel buñ ko laajee ko moom asamaan ak suuf
yàlla lay wax. waaw kon nag xul nee leen afa taxastum min doonihi awliya gannaaw moom asamaan ak suuf te yéen ci biir asamaan ak suuf ngeen nekk nu ngeen di jël kon yeneeni kilifa ñeneen ñu ngeen di jiital ci seeni mbir ñoo xam ne laa yamlikuuna li anfusihim naf'an wala darra ñoo xam ne mënuñoo jariñ seen bopp mënuñu ko dàqal lor ndax loolu xel nangu na ko kon qul hal yastawi al a'ma wal basir am hal tastawi sulumaatu wan nuur nee leen ndax ku silmaxa du gis dana yem ak kuy gis nee leen ndax itam lëndëm dana yem ak leer am ja'alu lillahi shuraka xalaqu ka xalqi fa tasaabaha al xalqu alayhim wala ndax dañoo wutal yàlla ñu koy bokkaaleel ñoo xam ne dañoo bind ni yàlla binde bindee fii nag jaxasoo ci ñoom xàmmeetuñu lu yàlla bind ak lu keneen bind ndax loolu da leen a dal déedéet qulillaahu xaaliqu kulli shay nee leen kenn ku fi bind dara amut ba ngeen defe ne yàlla moom lii kee moom lii bu mu ngeen ne yàlla foog ngeen teg ci ak mel daa am ñu ko bokkal qulillaahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwaahidul qahhaar mooy kenn ki nga xam ne moo not lépp suñu borom tabaaraka wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem ndax lu muy def rek bi fadlihi wa rahmatihi la koy defee wala fadlullahi alaykum wa rahmatuhu loolu lay wax lu muy def ci loolu la koy defee ci la daggee lépp loo xam ne mën naa yóbbu ab jaam ci muy fas ne mbindeef ci mbindeefam yi bokk naa moom ci nguuram gi dara lépp luy tax nga defe ne mbindeef mii ànd ak cër bi ko yàlla jox ni mu réyee kon daal moom bokk na ci nguurug yàlla gi luy tax nga yaakaar loola suñu borom tabaaraka wa taala dagg na ko tàmbalee ci malaayika yi mu ne waxaalu taxasa rahmaanu waladan subhaana am na ñoo xam ne ci seenum xel ak seen xalaat dañ na daal malaayika yi ay doomi yàlla lañ ndax gannaaw ci leer lañ leen bind daal ñoom kon doomi yàlla lañ subhaana suñu borom tabaaraka wa taala ak sellam ak màggaayam soree naag muy am doom bal ibadul mukramoon su ngeen bëggee xam kuy malaaka ay jaam lañ waaye nag mukramoon yu yàlla teral laa yasbiquunahu bil xawli wa hum bi amrihi yaamaluun du ñu jiite yàlla ci dara ndigalam la ñuy déglu moom la ñuy jëfe yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum mbooleem seeni mbir seen kanam ak seen gannaaw lépp yàlla xam na ko te moo ko yor wala yasfauna illa liman irtada kon fi bëgg a yaakaar malaaka ne moom ngay jaam wala moom ngay booleeg yàlla nee na malaaka amul sañ-sañu di ramm kenn lu dul ku suñu borom tabaraka wa taala gërëm ñu ramm ko te itam mu am ci ndigal wa kam min malakin fi samawat la tughni shafaatum shay'an illa min ba'di an ya'zana allahu liman yashaa'u wa yarda nee na ramm malaaka du jariñ dara lu dul mu am ci ndigal ba noppi nag ramm ka yàlla bëgg ku ko ramm moo tax mu ne wala yasfauna illa liman irtada wa hum min xasiyatihi musfiqun ñoom fu ñu toll ñu ngay jàq ñu ngay tiit ñoom malaaka ngir ragal suñu borom tabaraka wa taala wa man yaqul minhum inni ilahun min duni nee na ku ci waxoon ci malaayika yooyu ne man mii yàlla la fa zalika najisihi jahannam nee na kookee dañ ko fayee jahannam kazalika najisi zalimin nee na noonu lay fayee tooñkat gis nga même malaaka kon mi nga doon bëgg a booleeg yàlla gis nga borom bi tabaraka wa taala xamal na la ne nguur gi yoru ci dara su ci amee dara lu mu ci woote wal boppam mu dugal ko jahannam malaaka yi suñu borom dellu wax ci seen tournée ñoo wax ne wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik amuñu droit di wàcc ci kenn wala ñuy wàcc ci suuf lu dul ci ndigal suñu borom tabaraka wa taala lahu ma bayna aydina wa ma xalfana suñu kanam ak suñu gannaaw ak suñu lépp yàllaa ko yor wa ma kaana rabbuka nasiya dellu wax ne yowmal xiyaam ñi nga xam ne ñoom dañ doon wax ne malaaka la ñuy jaamu naan dañoo am ay rawaan dafa am yu ñuy gis suñu boroom day dajale malaaka yi wa yawma yaxsuruhum jamii'an summa yaqulu lil malaa'ika a haa'ulaa'i iyyaakum kaanu ya'buduun waaw ndax ñii ne woon yéen lañ gëmoon ci àdduna yéen a leen doon feeñu ndax yéen lañ doon jaamu malaaka yi tonne qaalu subhaanak yàlla nun day soree nañu ak loolu tudd nañu sag sell anta waliyuna min dunihim yow day yaa dox suñu digganteeg ñoom bal kaanu ya'buduuna al-jinna aksaruhum bihim mu'minuun ñoom la ñu doon gis bu amee lu leen di feeñu ñu am lu ñuy gis defe na malaaka la malaaka moom du wàcc ci lu dul ndigalul yàlla wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik kon la ñu doon gis mën naa am jinne la ndax nee na kat li ëpp ci bokkaalekat yooyu ay jinne la ñu gëm kon mbirum malaaka moom suñu borom leeral na la ko xanaa dootu ko booleeg yàlla ci dara suñu borom ñëw ci jinne yi
ne jinne yi yàlla da leen a tàggataloon Suleymaan wa minal jildi man yaamalu bayna yadayhi bi isni rabbi waaye nag bi isni rabbi bu defee ne Suleymaan am kattan goo xam ne moo tax mu mën a liggéeyloo jinne yi déedéet bi isni rabbi ci ndigalul boroomam la ko boroom tàggataloon jinne yi di ko liggéeyal wa man yasiq minhum an amrina waxoon an amrihi de ku ci jeng bàyyi sama ndigal man yàlla nusiqu ñu mosal ko mbugal min asabi sair waaye nee na ànd ak loolu Suleymaan doon yilif jinne yëpp fa lamma xadayna alayhi al mawta ba Suleymaan faatoo mi ngi toog ci sees bi jinne yi jàkkaarloo moom di liggéey faatu na bu yàgg te xamuñu ne faatu na ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi taakulu min saata fa lamma xarra tabayyanat al jinnu an law kaanoo yaalamuuna al xayba maa labisu fi l azabi al muhin ba max ga lekkee yat bi mu sukkootoo woon ba mu daanu la jinne yi doog a xam ne ndeke faatu na ci lañ doog a xam ne ndeke te ñoom suñu xamoon kumpa kon duñu continuer ci mbugal bu métti mii ñu nekkoon ak liggéey bu métti bi mu leen doon liggéeyloo te ki leen ko doon liggéeyloo ndeke faatu na bu yàgg te xamuñu ko kon ku jàpp ne jinne dafa xam kumpa dafa xam luy bëgg a ñëw ëllëg ndax jibar yi ay jinne la ñuy utiliser naan la mën nañ laa seetal mën nañ laa xamal liy xew ëllëg tabayyanatil jinne yi leer na leen ne an law kaanoo yaalamuuna al xayba bu ñu xamoon kumpa kon maa labisoo fil azabil muhin du ñu sax ci mbugal bu métti mi suñ borom dellu wax ci làmmiñu jinne yi ñoo waxal seen bopp ñoom jinne yi ne wa anna zananna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kasiba ñun daal li ñu jàppoon fas ko mooy yàlla kenn du ko waxal lu dul dëgg wa annahu kaana rijalun min al insi yauzuna bi rijalin min al jinni waaye fasaduhum rahaqa ñu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne lenn ci jinne yi la ñu yaakaar ci la ñuy musloo ñooñu la ñuy jàpp ne ñoo leen mën a aar mooy jibar yeeg ñi leen gëm ñu naan la ren di léeg defal lii di ko neexale jinne yi waaye nee na jinne yi moom ku wut ak xettaliku ci ñoom dañ lay dolli tiitaange dañ lay dolli ak nëbax foo toll saw fit duutu dal foo toll yaa ngi firfiri fasaaduhum rahaqa jinne yi waxal seen bopp ne yaa xaw ma naa ajiboo daa'i yàlla yéen sunu bokk yi jinne ya déglu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jàng alquran ñu ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd fa amanna bihi wala nusirka bi rabbina ahada ñun day déglu nañ alquran joo xam ne day tegtale ak njub gëm nañ ko duutuñu bokkaale ak yàlla dara ku ci wuyuwul nag wooteb yàlla bi wa man laa yujib daa'i yàlla fa laysa bi mu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin jinne yi ñoo doon waar seen mbokki jinne ne leen ku ci tëtalu nag ba wuyuwoo wooteb yàlla bi bul jàpp ne mën ngaa rëcc yàlla fa la nu'jisahu haraban mënoo daw ba rëcc yàlla fa laysa bi mu'jizin fil ard te it amul keneen ku ko mën a laq ku ko mën a fat ku dox digganteem ak yàlla te kooka mi ngi cànku tegu bir kon jinne itam dal nga xam ne kon moom it yorul ci mbir yi dara jërta yaakaar jërta dimbandikoo jaamub yàlla la ne yow suñ borom nag ñëw ci bindee fii nag suñu borom tabaraka wa taala tudd ña ca gën a tedd ña ca ëpp daraja te mooy yonent yi suñu borom biir yonent yi mu tànnaat ci ña ca ëppaat daraja ndax yonent yi dañoo ëppante daraja wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'din wa aatayna daawuda sabora gënal naa yenn yonent yi ci kaw ña ca des ñoo ñë mu jiitalaat muy juróom yooyu di ulul asmi borom bi ne wa is axasna min annabiyina misaaqahum wa minka mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa min nuux wa ibrahim wa Moussa wa Isa ibni Maryam ñooñu ñu ëppaat dara ci biir yonent yi wa axasna minhum misaaqan xaliisa jël naa ci ñoom kóllëre gu dëgër juróom yooyu nag alquran tuddal na la kenn ku nekk ci ñoom boo ko doon bëgg a wéer sa mbir ne kat moom gannaaw foofu la ko yàlla teg ci daraja kon mën naa jébbalu ci moom rek bàyyi ko say mbir suñu borom xamal ne la ne am na fu mu toll foo xam ne mënu caa génne boppam yàlla rek ko ci gën a génne mu ñëw ci Nuux wa nuuxan isnaada min qablu ba mu jaaxlee daa woote de fastajabna lahu borom bi ne mu wuyu ko fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbil azim maa ko musal maa ngi njabootam ca tiisoo màgg wa mu nekkoon mënu ca wan a génne boppam waaw kooku kon dooy defe ne mën na laa musal yow mu ñëw ci xaritam bi xalil ibrahim alayhi salaam nga ne kooku de gannaaw kon ne yàlla def na ko xarit xanaa kon mën na maa wéeru ci moom wattaxasallahu ibrahima xalila borom bi ne keroog ba mu jaaxlee ñu nar ko sànni ca safara xul naa man yàlla ma décidé maa ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim nekkal yow safara sedd bu ànd ak jàmm ci ibrahim
wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum al axsarin ba ñu ko bëggee fexeel maa leen def ña ko doon fexeel ñëpp perte gis nga wa najjaynaahu maa ko musal de wa luutan ila al ardi allati barakna fiha lil alamin Ibrahima moom maa ko musalul boppam moog loolu nga ñëw ci Moussa alayhi salaam nga ne xanaa kooku rek kon mooy kalimullah kallama allahu Moussa takliman xanaa kooku moom man damaa war na mën a laq borom bi ne wa anjayna Moussa wa man maahu ajmain summa agraqna al axarin inna fi zalika la aya wa ma kaana aksaruhum wa anjayna Moussa maa musal Moussa ak ñamu àndaloon ñoom ñëpp ma labal ña ca des loolu nag kéemtaan a ngi ci waaye nag li ëpp ci nit ñi daal loo leen mën a waar yi duñ gëm rek nga ñëw ci Isa alayhi salaam moom mi nga xam ne moom borom bi da ko bind na mu binde aadama amul bàyyi inna masala Isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fayakun nga ne xanaa kooku kon moom xanaa gis nga sax moo tax ñi sànku ñëpp ne moom doomi yàlla jàpp ne yàlla kon ñett la bismil abi wal ibni wa ruuxil qudus la ñuy wax borom bi ne is qaala llaahu ya isa moom itam ba ko noonu yee njatamale bu bëgg koo rey suñ borom ne ko inni mutawaffiika wa raafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allasina kafaru wa jaa'ilu allasina tabauka fawqa allasina kafaru ila yawmi alqiyama summa ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum fi ma kuntum fihi taxtalifu suñ borom ne ko danaa la matalal sab dig fii ci àdduna fan yi nga fi waroon am danaa ko jeexal al wafaat nag bokkul ak al mawt al wafaat bokkul ak al mawt ndax wa huwa allasi yatawaffaakum bil layli ñun ñëpp bu guddee dañuy def wafaat kon mawtu wuñu buñ mawtoon duñ fi del si waat kon mawt moom mooy inqitaau ruux anil jasad nihaiya al wafa nag mooy mën naa am mu tàggali koog moom del si waat kon daal borom bi tabaraka wa taala matalal na ko ab diggam fii ne ko danaa lay yëkkati nga jëm si ci man laabal la busal la ci ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla te danaa def ñi nga xam ne ñoo la toppoon faw ñuy tiim ñi la weddi ba yowmal xiyam kon kooku itam gis nga kon ba mu jaaxlee fajal xettaliwul boppam borom bee ne ko inni man yàlla mutawaffiika wa raafi'uka ilayya nga ne xanaa kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi nga xam ne nag moom mu gën ñëpp borom bi ne ko walawlaa fadlullahi alayka wa rahmatuhu bu dul woonu mbaaxug yàlla ak yërmandeem ci yow la hammat taifatun minhum an yudillook dana am ñu la jéem a sànq waaye wa maa yudilloona illa anfusahum wa maa yadurruunaka min shay wa anzala allahu alayka alkitab wal xikma yàlla wàcce ci yow téeréem bii moo wàcce ci yow sunna si ngay leeral ak téere bi wa allamaka ma lam takun taalam yàlla moo la xamal loo xamuloo ko sa bopp de yàlla moo la xamal wa kaana fadlullahi alayka aziba ngëneelul yàlla rëy ci yow la yonente bi sallallahu alayhi wasallam li nga am lépp yàlla la ko defal borom bi dellu ko wax ne waxal nit ñi jàpp ne kon gannaaw am nga cër boobu kon mën nañoo wéeru ci yow nga faj seeni soxla mu ne ko xultee leen laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah xam leen ne yoralu ma sama bopp njariñ lu ma ko mën a defal wala lor ju ma ko mën a dàqal lu dul lu soob yàlla mu jariñ ma ca wala lor ju mu bëgg a dàqal te ma jox leen ci nag firnde walaw kuntu a'lamul ghayba lastaksartu min al xayr bu fekkoonte ne damaa xam kumpa xam luy xew kon danaa bari la alxayr nañu mooy almaal wal banuun ndax loolu mooy sinatul xayaati dunya te ñaar yëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo ñàkk da koo néewle ku ne xam ne yorul woon alal njaboot itam ay doom itam bi mu fiy jóge benn doom bu jigéen la fi bàyyi muy Fatima alayhi salaam Fatima radiyallahu anha kon moo tax mu ne walaw kuntu a'lamul xayba lastaksartu min alxayr wa ma massani as-suu in ana illa nazirun wa bashir li qawmi yu'minun te kon dara ci lor du ma dal bu fekkoonte ne damaa xam xëy bu mën a décider mën a dogalal sama bopp kon dara lu metti du ma dal du ma feebar ku ma xareel maa lay gañe du ma ñàkk man daal li ma doon mooy koo xam ne nazir wa basir koo xam ne day xuppe day bégale xupp koo xam ne nekkul ci yàlla digle ngir mu jàjju mën caa jóge bégal ki nekk ci li yàlla digle ngir mu mën caa sax mbokki jullit yi kon suñu borom tabaraka wa taala dagg na wépp lay woo xam ne wu ma roon a tabbal nit ki ci bokkaale ci loo xam ne xelam mënu koo xam ndax yii kenn mënu koo xalaatal sa bopp ba xam seen limite fu ñu yem sam xalaat ba xam limitu malaaka fan la darajaam yem mënu koo xalaat jinne itam fan la man-manam yem mënu koo xalaat
yonent yeeg nit ñu baax ñi xamoo bu seen daraja yam da ngay imaginer rek defe na lu ne mën nañ ko suñu borom tabaraka wa taala xamal na la nag tedd nañu lool baax nañu lool waaye nag fii la ñu yem nguuram ngir bokkuñ ci dara frontière bi dox ci diggante bi borom bi tabaraka wa taala leeral na ko moo tax yooyu nga xam ne nag doomu aadama bu dellusiwul ci alquran du ko mën a xam ci xelam rek lay nattale kenn ku nekk mu ne xam naa ne nangam la toll nangam mën na ko mën na lii mën na laa di leen feeñtal sax ay tur di wax ay xutboog ay awtaad ak ay lu nekk mu fent ko am sax ñoo xam ne dañuy wax ba daanaka mel na ñoo yële fi jamono ji xutbu samaan koo xam ne jamono ji adduna bi li fi nekk lépp moo koy réglé kooku kon place borom bi tabaraka wa taala lañ ko bëgg a jox loola nag iblis moo cay profité la mu waatoon ne fa bi izzatika dafa waatoon ci yàlla ne ko maa ngi giñ ca sa tedd nga ne la uxwiyannahum ajmain ñoom ñëpp ñoo leen sànq illa ibadaka minhumul muxlasin xanaa lu dul sa jaam ñi nga xam ne yaa leen may ak sellal yaa leen may ñu mën laa wéetal am tawxid moo tax kon ñu war di ko ñaan suñu borom tabaraka wa taala di muslu ci bokkaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lim daan ñaan allahumma inna na'udhu bika an nusrika bika shay'an wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam borom bi tabaraka wa taala ñi ngi lay muslu ci ñuy bokkaale ak yow loo xam ne xam nañ ko ñoo ngi lay jéggalu nag bu ñu bokkaale ak yow loo xam ne xamuñu ko wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain